ah soxna si ñu ngi lay nuyu de waa fan Matam wala. waa Matam d'accord naka waa Matam. ah yow de defe naa ni day nouvelle boobu neex nga ma dil tey. defe naa bi nga fiy ñëw ma xool date bi yaa ngi fi ñëwoon suma jum le 9 novembre 2023. jëloon fii doon fi faj endométriose une dystrophie ovarienne mooy syndrome ovaire polycystique ak problème gastrique ñetti estomac. ñu jël fi traitement ñetti weer dem. maa ngi fàttaliku date baa ngi nii quoi c'était le 9 novembre 2023. ah léegi nga ñëw tey ni ma am nga doom bu góor. am naa doom bu góor. ah alhamdulilah doom bu góor day moom vraiment kuñ ko tuddee. Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam loolu day moom sant yàlla bu baax a baax lii moom ndam la de. xam boo gisee ma lay laaj ni nag c'est parce que ñu bëri ñu yaakaar ne endométriose du wér xam nga bëgg dem maa ngi siy def benn publication commencé si faj depuis l'Europe là. la France ba yàlla def mu si diiru ñetti weer endométriose bi dañ. même mam gynéco bi loolu la ma wax sax professeur. loolu la ma wax ne ma du wér. ba ma ñàkkoon espoir. après laa dem si internet bi. xool say vidéo yu yàgg. fekk ma gis nga lii si fin bi. nga commenté ne am na benn couple bu nekk Europe boo traité woon ci 3 mois. effectivement. man nag garab yi jëluma ko sax 3 mois ni sax manqué na. effectivement après si laa jël grossesse. alhamdulilah waaw lii day woon confirmation rek que ni plante yi lépp a ngi si. damay wax gars yi tuuti na leen plante yi moom ala kulli lépp a ngi si. endométriose infection la rek buy laal utérus bi. soo ko fajul dafay évoluer mën na dem ba si ovaire yi mën na dem ba si les reins mën na jàpp fu ne mais boo si teel a jug day faj plante yi lu mënta faj amul. lu mënta faj amul donc lii vraiment confirmation la loolu tey yaa ngi may indil koo xamante ne Seydina Mohamed la. loolu nag vraiment sant yàlla mënu ko weesu. 10 ans kay. waaw 10 ans nga ne toog amoo doom muy sa taaw la. voilà te je sais que fi nga jot nga jaar si ay kii jot nga ñàkk tuuti. voilà xam nga wax naa li nga si ñàkk si xaalis bari na donc waaw. chaque année kay mooy ñàkk lu bari. bilan yëpp laay reprendre. voilà mais non mais sant yàlla tey fàtte nga lépp quoi. waaw ñu dellu sant yàlla rek xam nga damay wax toujours nit ñi rek nit ñi am yaakaar. ndax nit mënul yàlla rek moo mën. man mu laax gars yi ku fi ñëw loolu laa lay wax. léeg-léeg ma nit ñëw dafa un jour ne ma dafa am problème trompe. ma ne ko trompe la ñun duñ ko débouché hôpital la koy débouché mu ne ma daal man dimbali ma ne ko da nga am ay infection mu ne ma effectivement infection ba léegi daf ma yàpp ñu ne ko trompe yi moom bouché mais dama ko jox ma ne ko bàyyi ñu essayé jox la ko infection mais dama ko jox garab infection bi muy dellusiwaat dana ma jël naa te infection garab infection laa ko jox mu jaare si trompe yi ubbeeku ba yàlla def mu am si ëmb ba yàlla def nii fi mu ne am na doom loolu vraiment nit daal warul di découragé yaakaar dafa di am tout le temps ñu bëri nag leen di sonal mooy dañuy ñàkk dépense dafa mu jigéen daal dañu sonn dootuñu continuer. am na ñu fi ñëw ñu bëri ñu ma fi yebal. Louga yëpp ma yebal leen. waaw parce que ñoom seen jëkkër tam bi ñu déggee ne. dañ leen woo rek annoncé leen ne am naa xale rek. après ñu commencé message sama jëkkër kii fu mu jaar. comme ñoom tamit seen jabar toog nañ lu yàgg. am na kii après si laa leen expliqué. sant yàlla surtout yéen li gën a mettre seen affaire boo yoree koy voyager c'est un peu difficile parce que léeg-léeg période bi ñu lay faj ba nga war a mën a jël bu fi newul day compliqué quoi mais yow yàlla dina ba mu ñëw ba lii am vraiment sant yàlla ñu ñaan yàlla rek leneen topp si. te muy ab disquette nag te muy ab disquette. sa jabar la waaw sama maam ndax ma am ab disquette. waaw te muy ab disquette daal na stop incha allah wala comme ndey Seydina Mohamed. si disquette topp. sant yàlla rek man daal nee naa leen lii affaire yi moom xaalis bi dara mais lii rek ndam la quoi. waaw sant yàlla faj nit mu wér ñëw ne la wér naa si kàttanu yàlla loolu dafa neex ñëw indi xale yaa ngi nii boot ko vraiment muy nelaw waaw vraiment sant yàlla gis mi ngi koy wàcc rek sax maanaam jarul wàcc rek mi ngi nelaw yooyu nga ne ma sa doom kii laa leen sa sët bi mais sant yàlla voilà waaw bébé endométriose waaw noo ko tudd ay bébé endométriose mais sant yàlla sëñ bi moom boo ko jëlee nuyul ma ko rek ne ko daal vraiment alhamdulilah daal waaw mooy xam naa ne yàlla def na xolam sedd na ndax doom daal dafa xam nga fukki at ngay wër dara amoo ko ba yàlla def ko tey moo tax ñu warul découragé quoi waaw bu bette waaw mais noonu sant yàlla yàlla baax na ñu delloo lépp yàlla rek baax na jërëjëf